faman yansawul fal madul muxattaw ñu ne nag ku leen fàtte way wi baax na waaye dafa am erreur booba tey yaa ngi tagg Moustapha waaye na nga gestu saxaaba yi. Abubakrin Siddiqu soo sidqi wal wafa. mu ne di leen abonné ci chaîne bi di Yakhine TV te bës cloche bi te partagé suñu vidéo soo leen di bëgg jot ci yeneen information Yakhine TV la chaîne de la certitude. kon mbokk yi ñu ngi fii ci Yakhine TV ci xasida googu ñu leen waxoon di wa innaka la ala xuluqin azim ñu gën koo xam ci muxaddamatul amdah fi mazaya miftah ànd kook sëriñ Ahmadou Gueye wa kaana xaqan ñu tànnoon ci ay bunt yu am solo nag pour di ko bégalee mbokki taalibe yi mu man ni xasida gi waxoon na leen ne fukki bunt ak juróom benn la bunt bu ci nekk fukki way la ak ñaar ngir fukki guddi ak ñaar yi Moustapha gane jamono mu man ni jëloon nañ bunt bu njëkk bi muy xarfu waaw wi Sëñ Tuubaa nga xam ne waaw lay tàmbalee waaw la koy daaneele lu jafe ci way mu def ci fukki bayit ak ñaar ngir fukki guddi ak ñaar yi Moustapha gane jamono kon jeexal nañ benn bunt bi muy xarfu waaw wi tey nag ñu war a jëm ci xarful alif bi bu ko defee ñu ànd ko sëñ Ahmadou Gueye wa kaana xaqan ñu bëggalante ko ak soppe yi kon sëñ Ahmadou comme que jóge nañ ci xarful waaw wi kon dañuy dem ci xarful alif bi rek muy arumu rida man kulliya dahra yakla'u li asxaabi man xal bi hawaahu wa yamla'u kon bu ko defee kon bismillah sëñ Ahmadou ñu bëggalee ko mbokki taalibe yi. rida man kulliya dahra yakla'u ndeysaan te li asxaabi man xal bi hawaahu wa yamla'u. ndeysaan arumurida man kulliya dara yaklaw. Seexul Xadim nee na maa ngi sàkku man Seexul Xadim gërëmal yàlla mi nga xamante ne moom moo aar sama lépp diirub jamono man borom Touba. li asaabi man xalbi hawaahu wa yamlaw. ci saxaaba yi kii nga xamante ni saxaaba yenent bi nga xam ne sama xol man Serigne Touba dafa fees dell ci bëgg leen ak sopp leen. yow yàlla na nga gërëm saxaaba yi kii nga xamante ni mooy ku ñu sol ko di Moustapha moom mi nga xamante ni mooy seen jiit mooy seen kilifa. da nga leen wamatal sama xasida gii de wa kaana xaqan mu doon mbégte moo xam ne saa bu nu ko jàngee na doon mbégte moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak ci saxaaba yi ak waa këram. Serigne Touba nee na kuy laaj samay soppay adduna ak ju àllaaxira du kenn ku dul saxaaba yenent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante ni yàlla fegal na ma seen daraja. képp koo xam ne doo boromuk set Serigne Touba nee na da nga dem ci keneen ku dul man borom Touba Xaadim Rasul ndax yàlla ma ko defal. yàlla ci boppam moo bañ moom suñu borom subhanahu wa taala ne kenn du doon ab sang ku dul rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. nee na saxaaba yooyu ñooy ñi nga xamante ni ñoo jàmmaarloog ak yéefar yi ba gañe leen ñoom ñi nga xamante ni ñooy boroomu déjjër la ñoom yéefar yooyu. mu ni saxaaba yooyu ak ay gaynde lañ yoo xamante ni ay lamp lañ yoo xamante ni dañuy leeral lépp loo xamante ni ay lëndëm la waaye ay gaynde lañ ci noon yi. nee na képp ku nekk ci ñoom nag jàmbaar la waaye képp ku nekk ci ñoom jaa ci nga yoroon di dagg bopp noon yi. nee na ay gaynde lañ yoo xam ne ñoom saxaaba yi saa bu borom déjjër li jubluwoo jëm ci ñoom. dañ koy dàq muy boromuk ragal ànd ak ay jooy am lu ko naqar te dana far lépp loo xamante ne ak déjjër la. Seexul Xadim di wax ak yenente ba ci yàgg kàddu asamaan ni ko boobu ba tey yaa ngi wax waaye yow Xaadim Rasul bul fàtt yaa ngi tagg yenente waaye bul fàtte saxaaba ya. ñu ne nag ku leen fàtte way wi baax na waaye dafa am erreur boobu ba tey yaa ngi tagg Moustapha waaye na nga gestu saxaaba yi. mu ne ka ca njëkk nag ka ma see njëkkee mooy ki ëpp doole ci saxaaba yi te moo Aboubacar mi nga xam ne mooy borom dëggal gi mooy borom kóllëre gi moom Seydina Aboubacar. mooy ki nga xam ne mooy àndaaleeg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam sa jamono ba nga xamante ni nekk nañ ca xunti ma moom borom daraja jukki. nee na kama cey teg mooy bàyyu Xafsa te mooy alfaaroox ki tàqale dëgg ak neen ki nga xamante ni néew na ku gis ku mel ni moom di Seydina Omar.
diinul mustawa yusaasi moom mi nga xamante ne ci diine yàlla ji ci darajaam ci la diine yàlla ji yëkkatikoo ci la diine yàlla ji rég-régé moom Seydina Omar ibn al-Khattab afisa bi man da am na faana solaya mu ne ndax am na ci saxaaba yi koo xam ne dañ koy gam-gam leeg borom kersaga te mooy Seydina Ousmane ibn Affan summa nooru nihmal mubawwi'u mooy borom ñaari leeri moom Seydina Ousmane ibn Affan neex ma ak a baax al mubawwi kii xam ne mooy gorob yonent bi abu sitil muxtaari wa huwa ibnu hammihi Ahmadu ñëwaatal ci afi sax bi man daa xam na Affana zalxaya afisa bi man daa na faana solaya mu ne ndax am na ci saxaaba yi koo xam ne dañ koy gam-gam leeg borom kersaga di Seydina Ousmane ibn Affan summa nooru nihmal mubawwi'u li tax ñu tuddee ko borom ñaari leer yi dafa denc ñaari doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon doon ci sayyidatuna Roqaya bi mu faatoo lañ ko jox sayyidatuna Ummu Kalsoom mu di ko denc looloo tax ñu ko daan tuddee borom ñaari leer yi mu ni neex ma ak a baax al mubawwi kii xam ne mooy gorob Mustafa mu ne ki nga xamante ne mooy bàyyi ñaari sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla tànn ki nga xamante ne mooy doomi bàyyi tëxam ba ki may wax nag mooy aliyin mu kawe moom nga xamante ne lim yor yëpp dañ ko koo tànnal mu ne neex ma ak a baax moom Seydina aliyin ibnu abi talibin mu ne yéen saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen xamal ne inni xadimahu man mi may liggéeykatam moom Mustafa waaye yéen saxaaba yi dama leen a bëgg rek te yàlla tax ndax wallaahu yakkala ni yàlla rek laa koy seet muy wax ni yéenay saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na naam waaye ndax am ji dañ koo maxsuuf génne ko ci way baxru tawil la moo tax ñu génne ko ci way mu def réponse direct ni inni xadimahu man mi maay liggéeykatam man rasulillahi inni xadimahu di yéenay saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di présenté ni man mi maay liggéeykatam moom rasulillahi waaye yéen saxaaba yi dama leen a bëgg te yàlla tax ndax loolu yàlla képp laa koy seedeel jërëjëf sëriñ Ahmadou kon beneen buntu baa ngoog mbokk yi muy aru murida man ko liya daara yàkk la wasiqtu bi rabbil har